لله رب العالمين والصلاة والسلام على بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi naaw sant yàlla ak julli ci yonentam di leen nuyu di leen gërëm di leen ndokkeel bis bi di sàkku ci yéen ñaan waxtaan wi thème bi nga xam ne moom lañ joxe yéex nañu koo xam ndax ñu ngi ko présenté woon ci télévision bi ñu ko jaxase woon digle lañ ma ko wax yàlla dogal ñu xëy amoon daje Ndakaaru ñu doon lijjanti ci suba ci juróom-ñaari waxtu 7 heures lañ fi jóge woon nekk Ndakaaru bu biir fay jóge 7 heures yi woon war na jot man moo war a ñàkk a ñëw def moo mën ba teew si loolu coono yi tax na ba ma agsee it noppaluwuma reeruma sax damay julli rek dal di waaj ñëw kon ngir bañ a am mbett ci waxtaan wi guddul lool wala melul na mu war a mel ngir xam ne gannaaw yàlla noonu ko waral thème bi ñu joxe femme et modernité modernité li mu doon mooy melaw jamono ji teew wala ji muy soog a génne kon jigéen aw nekkinam ak melinam ci jamono yi tey mais moom la ñu bëgg nu waxtaane ci modernité nag mbir la moo xam ne melaw jamono melaw nit ñee koy indi nit ñi ci seen bopp ñooy soppi ko waaye jamono nam meloon la mel du soppi ko jant bi fi mu daan fenke lay fenk toujours di sooye fi mu daan sooye yàlla li mu digle woon lay digle ba tey li mu tere woon lay tere ko faw ba tey nit ñi kon ñoom ñooy wuute ci wuuteeg jamono yi modernité nag mi ngi aju ci melaw jamono diggante guu yi nit ñi seenu bëgg-bëgg seenu jubluwaay ak seenu melo ñu nag kon jigéen moom ci jamono yi ñu nekk ana lan mooy mbirum pour seetee nag ne modernité mëneesul ne lépp baax na mëneesul ne lépp bon na ndax mu ngi aju ci nit ñi rek dañu ñi dañoo wuute te dañuy soppiku jamono dana ñëw ci réew mu nekk na nit ñi soppi ko benn baax ëpp fa wala leneen ëpp fa bu fekkente ni ñu seen bopp ni ñu mele am na lu leen yóbbu wala lu leen fëkk wala xew-xew bu bees boo xam ne soppi na xel nit ñi ñu ñeneen di soppi ko bu fekkee ne lu baax lu am solo itam lu rëy ñëw na soppi nit ñi jëme leen ci soppite bu baax nit ku baax ci fi nekkoon ak ñi ci sësoon ak ñi àndoon ak moom ak ñeneen ci yeneen réew ñu dikk suub jamono ji soppi jamono ji soppi xeli nit ñi jaar leen ci yoon wu jub suñu borom xëy leen ci lu baax naka noonu jamono dana ñëw ñooñu néew wala ñu am waaye féetatuñu nit ñi xamuñu leen wala ñu feeñ ci gi wet ñàkk feeñ ci geneen wet foofa leneen xew fa loo xam ne dana tax seytaane gën a am kàttan wala ba nit ña jëmale leen geneen wet waaye suñu borom nag ci téeréem bu tedd bi rëdd na yoon yi nga xam ne mooy yoonu jub képp ku ca jaar jub ku ko teg it nekk ci réer te dañ Tuubaa radiyallaahu taala anhu nee na képp ku réer safara lay gindi téere boobu le mooy ràññeel xaq jaam ñi jaam bu nekk sa diggante ak sa morom diggante góor ak jigéen mag ak ndaw
ràññale itam war yi war ku nekk sa digganteeg sa borom sa digganteeg sa bopp sa digganteeg ñi nga bokkal jamono bi seet nañ ne jigéen moomu ñu wax ak xaleel ci la réew di baax ci la réew di bone ci la ñuy jube ci la ñuy dënge ndax ëllëg xale yi doon tey xaleel ëllëgee ñooy doon mag ñooy amee réew mi fekkee ne jaarale woon nañ leen ci yoon wu jub bu ëllëgee ba ñu doon ay mag baax na jub na nit ñi rusa def lu ñaaw rusa def lu bon ragal ko itam texe dal di matale jaam ñi naka noonu buñ leen sàgganee bañ leen a yàq bañ leen a teg ci yoon bu ëllëgee mu jur lu tiis te jigéen nag ci boppam moom ci bari ci moom la aju dañ koy faral di waxee rek al ummu leenu madrasatul banina wal banaat yaay mooy nekkoon dund bi nga xam ne ci la doom bi njëkk a jaar soo ko dem ci benn école bu mu mën a doon kon war na nag jigéen ñi seen bopp ñu jélloo ci seen xel seet bu ñuy teg seen tànk seet bu ñuy jëfe ci seen loxo lu ñuy xalaat ci seen xel warugar yi leen war seen digganteeg seen doom seen digganteeg seen borom kër góor ñi itam ñooñu kër yi bu ëllëgee ñoom la suñu borom taxawal leen laaj li ngeen sàmmoon nan ngeen ko sàmmee bu ko defee góor gàddu nag masuuliye bi gën a diis jigéen itam gàddu ci wetam masuuliye bu diis moo di ñuy wax responsabilité jigéen bi nekk moom la ñuy digal mu topp ndigal góor gi mooy digle góor ki nga xam ne mooy digle la moom la ñuy njëkk a laaj bu ëllëgee moom la ñuy njëkk a taxaw kon góor war a xam ay war-waram war a xam jamono bi mu nekk war a seet yàqu-yàqu yi ba xam ko war a seet naka la koy wattandikoo war a dox diggante njabootam ak yàqu-yàqu yooyu fekkee na loolu am na li ñuy wax mujtama muy société bi day jub di société texe ku mag jub ku dee texe ko defee ndax jamono jooju day bari ay royukaay ndax nit mënu la bañ a roy wala boog bu bañ a jaar ci yoonu jub ak sëriñ royukaay la borom xam-xam bu jub royukaay la baay royukaay la na jaay ak mag lu ci nekk royukaay la kon royukaay yooyu ñoom seen bopp ñu war a njëkk a jub ndax ci yaruwul lay ñu xam na muy yare ci xamul lu mu mën a wax te mu loola jëriñ day du mën a jëriñ kenn du bàyyi kon nag ñoom ñoo njëkk a am warugar yoo xam ne dañu ko war a def ci seen xel yëg ko xam ne daañu leen ko laaj ëllëg ñu fogaru parce que yéenee mag la ñu doon légee ñu ko cëpp kon boo xamee ne ndey ci boppam nga xam ne mooy njëkk a jaxasoo doom bi moo koy toqi di ko teqantal kon war na xam ay waru garam war a xam nañuy yare nañuy teqantale ak fu ñuy jaarale doom ba bu ëllëgee ñu mucc xam digle lu baax ak tere lu bon nan lañ koy defe kon jigéen ji li njëkk a war ci moom moo di li ñuy wax karaama wax di ko wax honneur njëkk ko sàmm ay doomam di ko gis muy ku mag ci wax ak jëf di ko bari wattandiku di ko sell di ko bari ngor di ko muñ di ko xam ni muy def ñu di ko gis ci moom ndax li ngay jàngale nga melowoo ko moo gën a dëgër
te ci la njàng bay gën a gaare mag yu baax ñu fi nekkoon yar nit ñi ba ñu meloo melo yi gën la ñuy digal nit ña dañ leen caa fekk nga xam ne boo dëkkee ñoom rek suñu boo bañ laa wax dara suñ la boo bañ laa jàngal sax waaye ni nga leen di gisee daf lay dal di yar li ñu wax ne sëriñ dëgg bi gën ci sëriñ mooy ki nga xam ne waxtu wu ko sa bët dalee ci moom rek sa xel dellu si sa xel dem ci yàlla kon aw melo ak yare dafa war a am melo boo xam ne moom lay melowoo ngir ab yaram am solo kon jigéen ji bu fekkente ne nay na ci ku laal karaamaam laal honneuram dara fell ci wala ñu suufeel ko ci waxtu am ak waxtu ñàkk waxtu bëgg ak waxtu am ku nekk ci boppam bu baax moo gën ci moom melo yi ñuy bëgg a wax ci jaxasoo ma góor ak xëccoog ñoom li góor moom te jigéen moomu ko góor ñi bàyyi jigéen ñi ak li ñu moom jigéen ñi bàyyi góor ñi ak li ñu moom kenn ku ci nekk xam la rawaat ak la ngay def ak na nga koy defee jàmm ne ñooy mujtama bi baax waaw jëf dafa war góor war jigéen suñu borom dafa ne waxul amalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu na ngeen jëf yàlla ak yonentam day ñu ngi jànloog jigéen di jëf te ëllëg dañu dem koy fay sàkku maanaam talabul xalaali sàkku lu dagal war na góor war na jigéen ndax lu dagal la nit mën a def ci biiram xelam di dem ci yàlla muy jaamu bu ñu nangu ñaan bu ñu nangu lu lewul lu dagal ku ko def ci sa biir boo ñaanee su borom du ko nangu te si diit yi nga xam ne mooy mandargaal texe doomu aadama ak ñàkk a texeem ñu ko faral di waxee ñetti téeméer ak fukk ak ñett yooyu nga xam ne yi ci wert ni ñu gën a bare rek la texee dik waa ji gën a taxawe ni ñu gën a néewee rek la texe bi gën a yombe yëpp dajee benn bañ a wert texe boo xam ne ak texe bi dina ñëw gannaaw loolu lekk lu dagan moo ci jiitu daan waxtaani loolu kon talabul xalaal yi maanaam sàkku lu dagan mooy war ci jëkk a war gannaaw bi ñu xamee lu ñu wérale suñu diine ak nanuy jaamoo ba noppi ak xalaal maanaam li dagan mooy li nga xam ne mooy njëkk di warugar woo xam ne mënu la ñàkk jigéen boole ko fegu man amila salihan min dakarin aw unsaa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayaatan tayyiba kon liggéey ndax dañu ne alxarakatu baraka yëngu ci sabab lu barke la ndax suñu borom li gën a bare daf ko aj ci sabab lu jaam ñi Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu dafa ne inna allaha tabaraka wa taala yarzuqu al-ibaada bi qadri himmamihim suñu borom dana wërsëgal jaam ñi ci kenn seen itte ak seen sabab doomu aadama bu sabab loolu lew dundee ko dundale ko njabootam lu mu ci yëkkati jox beneen jullit moo xam ndimbal la moo xam ak sarax la moo xam hadiya la lu mu doon daf koy jàpp ni la yoonu yàlla di neexal ci xolam lu ko jëmee ci boromam di ko bañ loo lépp loo xam ne day waral coonoom ëllëg ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ne al yadul ulya xayru min al yadi sufla loxo bi féete kaw moo gën faw loxo bi féete suuf loxo bi féete kaw mooy ban mooy bi fab di joxe ki joxe dafa tabe nuroog suñu borom tabaraka wa taala ci melo woowu ndax suñu borom ko tabe la tax mu ne ku nuroog moom ci wenn melo du la lakk doon di yéefarlee ki tabe kon bala ngay tabe nag da ngay am loo tabee ngir nga am loo tabee da ngay sabablu ndax nit du tëdd ba am lenn wala mu mën lenn wala mu mel nenn boo dee joxe nag moom da bi mën taxawlu bu dee sarx ak ndimbal moom nga njëkk a tàmbalee ci sa njaboot
ci la tuyaaba ji gën a bare ak ñële gën a jege bu dul addiya bi nga xam ne ndimbal la wala sarax bu amee ku la jege ci wetu tiire wala ci wetu deret moo ci gën a yey wa xayru sadaqati nag maa kaana aw zahara dina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax sarax bi gën wala joxe bi gën nay li nga xam ne boo ko joxee sa xel génn ca tey li nga xam ne boo ko joxee doo ko feeñal doo ci gis tal ñu ne doonte da nga ko joxe te li ndey joor bi joxe càmmoñ bi du ko yëg ci la tuyaaba ñuy gën a bare ndax doylu moom soldat yi fa dama nee na nekkul ci alal ji bari ci xol la nekk boo xamee suñu borom def ko muy sa lépp di sa alal di sa yaakaar mu fab sam koom teg ko ci sa diggante ñaari bët dootoo soxla dara fekkee ne jiital nga àdduna sax xel yàlla du ci dem nga sukkandikoo li ngay sabab lu sa sabab lu bopp rek suñu borom fab sa ñàkk teg ci sa diggante ñaari bët dara dootu la doy loo am na la ca wàlla loolu mu wax nag ci joxe gi ñu tàmbalee ci suñu borom ci boppam moo ko fonk ndax boo jàngee alif lam mim zalika alkitabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqina alladhina yu'minuna bil ghaybi bi ñu waxee al imaanu bil ghaybi wa yuqimuna salaata teg ci julli wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna ci topp ndax ci li mu jënd moom moo ko moom dana fab tuuti ci bala nu dikk ci di jagle nga xam ne jigéen rek a ko moom ci jamono bii nu nekk dañuy fàttali ne Sëñ Tuubaa dafa ne woon yéen murid yi saaba yi ñooy seen i baay kon murid yu jigéen yi saaba yu jigéen ñi ñooy seen i yaay baay ci islam lu mu tekki mooy ki nga war a roy ki nga war a teg sa bët fa mu tegoon tànkam nga di fa teg sa tànk ñooñu nga xam ne fi ñu tegoon seen tànk topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu gën a leen lépp ñu xool ñeñe leen ba rey ci ñoom nangu seen alal xiifal leen maral leen tumuraankeel leen def leen lu nekk ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba seen ngëm mat ba ñu am la ñu bëggoon loolu ñu topp Sëñ Tuubaa yi noonu la Sëñ Tuubaa waxee ne noonu lañ ko war a def ne saxaaba yi rek kon jigéen ji ci jamono jii nu nekkee bu seetee ay waru garam yi mun la ñàkk dafay bari daf koo wër ci wet bu nekk ci aw melom melaw bitti ak melaw biir la muy soloo fa muy dem li muy xalaat li muy diggaaleel ak ka muy roy ci ay yéreem la mu war a soloo alquran dafa ne wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyyati l-uulaa wa aqimna salaata wa aatina zakaata wa aatiina llaaha wa rasuulahu mu jigéen di koo xam ne kii discipline bi ñuy wax ci lislaam xam ne mun la ñàkk ndax lépp lu ñëw day tegu ci kaw mooy nisaab ci moom lañ koy tàmbalee li ñuy wax famille itam famille ci jigéen la yeewu famille nag bu amatul doomu aadama yi nekk ay njaaxal kenn yiliful kenn du yërëm kenn suñu borom su ko sooboon mu sàkk jaam ñu wàcce leen ca asamaan kenn du joteeg sa morom dara waaye bëgg yërëmante ak àndandoor bokk pas-pas di benn loxo dimbalante tax nit ku nekk mu génnee ko ci nit def yërëmane ci seen diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a fekk benn jigéen boo xam ne doomam daf ko réer mu di ko wër te bi nga ko gisee dal di koy daan tax te ci dënnam di ko nàmpal mu ne kii de xanaa yërëm na doomam ji ñu ne ko waaw mu ne mooy de suñu borom ni mu yërëme jaamu moo waral ñu jigéen ji yërëme doomam noonu nga gis nag jigéen ji yërëme ko doomam benn pepp bu ñu xare ci yërmande suñu borom la indi ko adduna ci la doom ci la ko yaayam di yërëme yërmande jooju nga xam ne mooy buum ji yeew doomu aadama yi moo tax suñu borom sàkk ndey ak baay ak doom waxtu wu ñu demee ba nga xam ne doom respecté tul ndeyam respecté tul baayam buum googu dagg bu ñu demee ba nga xam ne baay ji yilifatul doomam mu ngi tuddoo liberté ba ne moom boppam bu ko neex yenn fu ko neex fanaan
dootu tàggoo boobu nga dagg na yërmande ji woon ci adduna dañ suñu borom ne ko ñore yóbbu adduna ñàkk yërmande nit ñi dund ci ba seen adduna jeex ñu ne suñu borom xañ leen yërmandeem ndax bëggoon ñu yërmante ni ma ko waxee moo waral mu sàkk nit jaarale ko ci ay wajur bala ñu àgg ci loolu ndax loolu mooy ñaareel bi li jiitu mooy xàq suñu borom ci boppam muy góor muy jigéen ndax fépp ci alquran koo xam ne suñu borom sant na góor sant na jigéen fi mu teggee góor la teggee jigéen fi mu wax ne ku jëf ñu fay la ba mu tuddee góor la tuddee jigéen muy am yàlla bi ñu gën a fonk mu di julli mu di génne asaka mu di koor def lu ci nekk ni mu waree góor gi la waree jigéen ñi yooyu yëpp nag suñu borom sàkk ay teggin yoo xam ne moom lay àndal jigéen ñi dafa war a teggin yan nan lay tegginoo bokk na ci waxtaan wi mu xam lu itam ay farataam di ko sëñ Tuubaa diglee xam ngeen ne nee na digal naa képp ku aju ci man na jàng ay farataam ba xam ko man sama bopp warlu naa bindal leen téere yoo xam ne lépp lu ñu war a xam ci seen diine nga ca dal di taarif al jawharu nafis taarif tazawudu sigaar taarif tazawudu shubaan maaliqu niiraan mawaahibul quddus ngir bëgg ñu yar am teggin moom rek ba réew mi daj moo ci bind téere lëm ci ay teggin rek mu dina ñu qadaa'il haaj loolu lépp ngir bëgg mu yu góor yi ak yu jigéen ñi yaru yaa ba gën a mag bu ëllëgee ñu yéeg ca daraja ji gën a gën a kawe ndax taalibe bu royee sëriñam ngën ji roy ba def lam ca man lépp bu ëllëgee maqaam ba sëriñ bay taxaw ca lay taxaw bu ko manqué nag ci lu mu mën tërifu ko du àgg ca daraje sëriñ ba alladina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alhaqna bihim zurriyatihim am na ci mufassiruna yi ñoo xam ne yéegal nañ ci taalib bi nga xam ne dafa roy sëriñam roy ko gën a mag ndax taalib bi kat dina doon sëriñam ni doom ji mën a doon ne bàyyam kon xam lu fàtte yooyu yëpp dañ Tuubaa digal ne ko gannaaw bu ko suñu borom ak yonentam digalee jaam góor ak jigéen digal leen toroxlu ndax li nekk ci rëy ci bëgg a rëy yëpp adduna bépp ni mu nekk hôpital ñi ci nekk ñëpp di ay malade yonent yi di ay ak kumalul awliya yi ak folamaa yi ñëw di ay médecins yi leen di faj naka noonu ni médecins yi mën a fajee maanaam ñoom ñu nga tudd ni ñu mën a fajee noonu la àndaale yi di mën a faje noonu it la àndaale yi di mën a yàq nit naka noonu jataay yi jigéen bokkam loolu lépp góor ñu sant ko nag yeneen teggini boppam yoo xam ne moo ko jagoo wala moo ci ëppale góor tàmbalee ci nëbb ay cëram tàmbalee ci woyof tàmbalee ci gàtt tànk tàmbalee ci suufal baatam buy wax tax nañu jigéen léppam awal ba baatam ak farlu ak bañ a yaaxal bëtam ci jamono bii nu nekk ak déglu seytaane yi doomu aadama yi ndax seytaane ni mu nekkee ci jinne la nekk ci doomu aadama yi ñoo xam ne boo leen dégloo mu jaar la ci yoon bu bon boo leen seetloo itam xool lañuy def ñu daal di nàmpatal sa xol ci la gën a bon jigéen bon dara waru la rafle kenn lenn kon kersa sant nañ ko ni ñu sante ko moom ak góor fonk waxtu ndax nit ki dundam gi dafa gàtt te amul beneen waxtu bu bokkul ci dund gi lu mu ci perte rek lu mu ci wacc mu sànku rek ak perte la te alquran dafa ne wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi nit ki li gën ci moom muy dunde ñàkku jëfam ndax lépp lu mu dawal na ko fekk ëllëg te suñu borom dafa lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna kooku murid yi seen sas la wuñ
leçon bu ñu leen jàngal ba mu mokk la du ngeen am la gën lu dul ngeen fab ci seen alal la gën def ko ci yoonu yàlla gannaaw bu ngeen ittewoo kon ñu waxoon sànq kon jigéen ji yooyu ma waxoon melo yooyu bu ko meloo ba noppi fekk jàng na nañuy yare na ko borom këram xamal nañuy yare ay doomam kooku waru garu borom kër bi la mu ittewoo xale yi di leen nampatal ci njub di leen nemmi ko fu ñu dëkk fu ñu dugg ak fu ñuy génn seet ñi ñuy àndal ak fi ñuy dem sant nañ ko mu nekk njàmbaar mu amul njàmbaar te bañ a nekk ku yaafus fexe ba kenn bañ koo ëppale ci jëf lu baax kenn bañ koo raw bu ëllëgee muy digle lu baax di tere lu baax bu mu nekk nit koo xam ne fu ko neex dugg di tàbbi ci lu nekk mu am ca wàll lu nekk mu bokk ca nay seet li muy dugg di seet li muy war a def di seet ñi muy àndal di seet li muy war a wax bu mu dëggal na am xel moo xam ne du dëggal lépp lu mu dégg ndax jamono yi ñu nekk jamono yoo xam ne yuy niru dëgg te du dëgg yuy sànq nit te niru lu jub luy niru lu aayul te war a am te war a indi lu bon indi nit ki bu nu seetloo li nu wër bu nu taxawee ci mbedd mi waxtu wu nekk waxtu wu nu wëlbatikoo rek janloog loo xam ne wax nañ koo wattandiku bu nu ko xoolee mu def tomb ci sunu xol bii bëgg loonu loolu te loola di lu nuy lor te du nu jëriñ mukk góor ci tane jigéen ndax jigéen xolam moo gën a nooy bu góor mbedd bi waxtu wuñ ci jaar ba fa nuy àgg fa nuy liggéeyee buñ demee ñen fay dajeel ñenuy bokk di liggéeyal lañu xam ñan la dañu xam seeni melo dañu xam ci luñ war a àndal ñoom luñ leen war a àndal luñ war liñ leen war a topp ba xaat lañu am ndax ñi ëpp ci nit ñi melaw jamono yóbbu na leen ba xàmmeetuñu lu baax ak lu bon bu ñu delloo ci kër gi fekk fa li gën a mën a yàq muy programme yi ci télévision yi programme yi ci télévision yi nit ñi war koy delloo seen xel ñu indi loo xam ne fay rekk ci gën wala bañ a teetaale wala boo ci jógee del waxtaan ak ñoom borom kër bu góor bi ak borom kër bu jigéen bi yépp bu mu fexe ba am fossé bu nekk digganteem ak njaboot bi maanaam sore yo nañu jegewoo di waxtaan nañu ubbi seen xel ndax jamono ji yar daanaka dóor génn na ci ëpp ci yar bi ci gën a am solo mooy teqantal ak yeete ak xamle melow jamono ak ni muy lore loolu lu war a delloo suñu xol suñuy xel gannaaw nag yi ñu yàq yépp dafa bari ba fu nu wëlbati ko teg ci suñu bët ñu delloo si kon xel te njaboot gi seeni jàdd ak seeni ñàkk xam ak seeni tege mu am ci muñ ko ngir yàlla ah su ko ci Masaalikul Jinaan njaboot yoon yu jëm àjjanaa ci nekk te yoon wi ci gën a yomb mooy muñ rek muñ gi kat du doon ñu jaar ci yoon wu jubul nga muñ déedéet foofu moom muñ nekku fa foofa lu fa nekk am xel akum njàmbaar taxaw temm doo noppi de doo noppi te li yàq da nga koy réer ci say wax ci ñoom ba ñu ragal ko da ngay indi la cay yàq lépp ak la cay dikk ëllëg lépp ba ñu janloo musiba moom nga xam ne waxtu wuñ ko gisatee seen xel dem ci la nga waxoon ñu ragal ko mën a dellu gannaaw xamal leen nit ne li ëpp si ñi ñuy àndal ñu ci ëpp amuñu xel dañoo yàqal seen xol rek ak seen xel lu ñu dajeel mu fëkk leen lu bees ñu ne lee baax ku ko deful ñu ne dafa tardé lii jamono ji mag ñi weesu nañu dañuy dund ak suñu jamono lii la ñu dajeel yàqu-yàqu yi gën a ñaaw yi gën a bon ci foofu la tàmbalee la baaxoon démb moo baax tey mooy baax itam ëllëg bu ko defee ñu
jëmbat ci ñoom jikko yu rafet waxoon nañ ne yaay yi jiitu ci doom kon yaay ji bu yaroo rek xam na muy yare doom ci waxtaan mag ñi dañoo amoon habitude lu ñuy wax ay léeb bu jant soyee ñu màggeet ñi woo xale yi di leen léebal léeb yoo xam ne daf leen di yee ci jamono di leen jox ak njàmbaar di leen nettali yoo xam ne day indi ci ñoom ak njàmbaar ak nettali yoo xam ne day taxam mën a muñ di leen jàngal muñ ak di leen xamal li muñ di jëriñ ak légèreté ni mu bone ak musiba bi muy indil nit ki ndax jikko yu rafet yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ki gën a mat ak ngëm ci yéen ki gën a mat diine ci yéen mooy ki gën a mat jikko yu rafet jigéen ji ne waxtu jaay lu ñuy tere jaay lu ñuy tere ak jëfandikoo ko ñooyam lépp loo xaraam njëgam xaraam na na wattandiku lépp bu bari na wattandiku lu mu gis bëgg ko ak seet ay moroom li ñu am boo dee seet ñi nga xaw a yellool wala ñi la ëppale sa bëgge ak sa bëgg àdduna ak sa coono day gën a yokk rek waaye dellu gannaaw mukk xam ne it su borom nattu na ko ci ñàkk wala ci tawat wala benn laago nga xam ne jullit lu ko suñu borom teg xéewalu ëllëg la ko ca fàggul bu mu jàpp ni mukk ci jekk woomal kookaa ko gañe déedéet ndax ñu ko sëñ Tuubaa ci masaali bi nginaan bu yomal xiyaamee ñooñu nga xam ne suñu borom tegoon na leen nattu ci adduna seeni tuyaaba kenn du ko peese kenn du ko wàññi kenn du ko meetare dañ koy sotti rek di leen ko sottil ba ku leen gis da nga naan ak a neexoon adduna yëpp ma nekk fi ay gis ba ni ma fi jógee kon mu ne sant yàlla rek moo war ñu seet nag ne kon bu fekkee ne nit ki muy góor muy jigéen lokk na bëtam teg ko ci mébét yu rëy alal yu bari yi muy gis ci jamono bi yëpp mu bëgg ko ne na ko am rek coono dikkal ko te bu ko suñu borom bindul ci moom du sotti mukk bu ko defee sant yàlla faat ko du sant yàlla te loolu doy na musiba xër nekk xër ci àdduna dugg ci xolam ndax nit daañu ko xisaab ëllëg te fekk amul woon dara ci àdduna lu ko waral àdduna dafa fees xol bi dafa bëgg bu mat boobu mooy tax muy yàgg ci xisaab nit dana bari wërsëg te bu ëllëgee ak xisaabam woyof ndax xalal ji dafa nekk ci loxoom te nekkul ci xolam kon nit ki lay jëmmat ci xolam ak doylu ak seet ëllëg bëgg yàlla te xam ne bëgg yàlla moo di mu koom ku la ëpp yàlla ëppale na la lépp adduna ji daal wax tuuti ci am ko ñàkk ko waaye jigéen ji ngoram dara war ko koo jaral dignité mi tam dara war ko koo jaral ci adduna te loolu li ko waral bala koo am rek néewal ay bëgg-bëggam néewal ak xiram li xam ne moom la ñuy tuddee intérêt mooy bëgg njëriñ lu teew moom rek a yàq réew mi góor ñi ak ci jigéen ndax doomu aadama bu fa xamee ne kenn ku ci nekk sa intérêt bopp rek nga seet benn buubu bu daan yeew nit ci moroomam boobu day nekk ndax waxtu boo xamee ne sa intérêt ngi te bii sa intérêt moom wàññi tam la sa intérêt rek ngay wut mu dal di koy wàññi lu ñu bari feeg seen xol yi àndul ñu ngi mel ne kenn ku nekk da ngaa ñëw ci adduna ànduloo kenn topp intérêt boobu nga xam ne mooy yàq adduna nit ki yàq àllaaxira bu ko ñëpp defee rek day dal di mel ne rek àll bi wala jëm yi ci géej gi ku mën a wan na sa morom rek wan na ko
li ñu waxoon nag jaay yi ñu xaraamal yooyu jigéen ñi jamono bi yi gën a maye xaalis ci lu gaaw te yi gën a bon mën a yàq adduna yi buñ ko jàppee di yàq tam àllaaxira li ñu wax stupéfiant drogue yi parce que ba mu gën a nii ci jamono yàq jamono ji yàqee ci ñi koy wutee xaalis ak ñi koy jëfandikoo ndax nit ci wax boo xamee ne ngëm gi nekkul ci xolam la danañ yëpp ne am na lu manqué lu ko manqué moom nit ki muy wuti loola du xam lu mu doon ci yooyu da koy tànga wala dorog ak yooyu rek la koy mëdde te du ko xam bu ko defee musiba mi dugg ko yàq adduna yàq àllaaxiraam dorog tàngara tux liberté bu mat waxtu wu la neexee jóg fu la neex dem ñu ngay toogal ñu leen seet ñu ngay amal affaire doo leen seet mooy li yàq àdduna te loolu lépp nag dañ ñu ko bëgg a wàll rek li may faral di wax naan ñun dañoo bëgg xam te ñoraguñu ndax réew yu développé yi nga xam ne ci la yooyu bari ñoom dañoo ñor ba xam gannaaw ñoom xamuñu yàlla te liggéey nañu ba seen réew développé ñu dem nag ba àgg ci li ñuy wax dañoo balaate dem nañ ba dara neexat leen ci adduna alal sàppi na leen ñu nekk ay nit yi nekk ay drogué nekk ay drogué nekk ay lu nekk ndax dara safatu leen lu ko waral nit dafa warul lay dundee ñam rek ndax xol dafa am lu koy dundal jëm maanaam roo dafa am lu koy dundal yaram am lu koy dundal bu yaram dundee la mu war a dundee mu am ko te xol dundul borom day dal di yëg lu manque ci moom te du xam lu mu doon moom lay mottalee yooyu ñu tudd léegi mooy yàqu-yàqu yooyu loolu moom jullit xamu ko woon dañ ñu ko bëgg a indil moo tax ma ne jullit bu wax lay seetantal fu mu toll seet li baax li bon xam ne li koy lor ak li koy jëriñ toog jëriñul dara te moo ko tax nañ ko mën a bàyyi te moo tane sàngara tane lu ci des xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi bu dee wax modernité ñoo ci rawat ñoo ci ëpp wàll ndax ñoom kat ñoo mel ne bëñ yoo xam ne dañ leen a saraxale ci géttu till ak bukki ñoom ñu gën a yomb a gaañu ñoom la seen adduna gën a gaaw a yàqu rawat na seen àllaaxira ndax ñoom dañ ngi bëgg a tàmm lii gas te ñu ngi leen ciy dimbali ñu ngi leen ciy dimbali bu metti te ñoom xamuñu ne seen alkandee xamuñu ne seen yàqu la te réew yi ñuy teg bët bu ñu defoon ci ni nu mel ndax dem nañ ba xam ne nit ñu ci dara te mënatuñoo woon bët bu ñu defoon ci ni nu mel duñ ko gëm réew yooyu ñu teg bët nag ñooy réew ya àgg ci dayo yàqu réew yoo xam ne góor jigéen yi dem nañ ba am seeni droit ñaari góor war a sëy ñu def ko muy yoon ñu laaj seen droit yépp ñu di leen ko jox réew yoo xam ne lu nit woote ñu bàyyi ko ca kon ana yoon wu jub amul ndax yoon wu jub mooy yoon wi yàlla tracé nit ñi jaar leen ci ñu gis ne réew mën a gën a développé te nekkul ci l'islam mooy réew ma gën a yàqu réew ma gën a yàqu l'islam ci kon gàncax gi gën ci àdduna suñu borom jàllee lu ko loolu lu bëgg a sàggan ba mu yàqu sàggan ba ñàkk ko loolu nga xam ne ci réew yooyu nga xam ne góor jigéen ñi noonu la ñu amee droit nga xam ne def nañ ko muy loo xam ne lu normal la ñu gënu la ñàkk noonu la ñu defee jigéen bi ëmb ba neexu ko mu daal di koy dindi noonu lañ ko yoonale ak discussion yu bari seet ne kon lu ko indi
liberté mooy lu la neex def liberté bu mag ak njaa àlle lay indi bàyyima ak bàyyima lay indi liberté mooy lan lu la neex def fu la neex dem am loolu lay waxtandi ko mooy bàyyima te bàyyima moom ëllëg kenn du ko laaj dara kenn jaar lu ko fenn yow nag ñu sàkkal la xel indi la téere yónni yonent ci yow woon la yoon bi nga war a jaar nga yem ak képp ñu réere loolu wala nga di leen roy ndax ñee leen te la ngay ñëwee boo ko seetoon dox fekk dara lu am solo nit ku fa boo ko seetoon da nga xam ne moom sax moo la ñëwee loolu lépp nag mu ngi tàmbalee ci lii bala nga koy mën a wattandiku da nga koy xam Seydina Umar radiyallahu taala anhu dafa ne biñ ko nee fulaan laa yafqahu sharra mu ne man laa yafqahu sharra yushku an yaqaa fiihi nit ki diw xamul lu bon xamul bon yi xew ci jamono bi ku xamul bon yi ne mën nga cee tabbi te doo ko xam kon li suñu warta mooy dañu xam lépp dañu jéem a xam lu mu doon jéem a xam nag nañ koy waxandikoo xam na muy yàqe nu mën koo waxtaanee ñi nuy yar ngir ñu xam bon yi ba ragal ko bëtti loolu dong lañ leen mën a ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne utlubul ilma walaw bis-siin xam-xam jaar naa sàkku donte da ngay jóge fii dem ba siin booba siin moom lañ daan misaale di yomb sori xamuñu réew yi ko gën a sori mooy xam-xam am ko jaar na ci réew mu nekk nga dem fa lu mu sori ndax nu jamono gën a yàqoo xam ko gën noo war ndax buñ ko xamul mun ci suñu bopp nu mën a dugal suñu bopp ci bon wala keneen mën ñu cee dugal te duñ ko xam nit ki dana nekk ci yàqute te du ko xam ndax xale yi juddu ci yàqu-yàqu yi tàmbali nga xam ne fekke wuñu woon dara ci démb ca baax ka dañuy daal defe ne loolay normal rek moom la ñuy daal duñ ko jéem a wax ku leen ne baaxul sax duñ ko gëm ku leen ne baaxul duñ ko gëm tax xamuñu lu muy wàññi ëllëg kon nag waru gar mag ñi góor ñi ak jigéen ñi rawatina jigéen ñi ñoom ñii ne ñooy al madrasatul ula lu doy waar la gannaaw ëllëg dañ koy laaj te sa doom ji bu yàqoo nit ki gannaaw bu faatoo li ñu tuddee ak sadaqatul jaariya rek moo koy fekk ci bàmmeelam ndax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne néew ci bàmmeel mu mel ne ki lab ci géej amatul pexe boppam keneen rek lay séenu mu ñëw suqali ko ki ci bàmmeel keneen a koy ñaanal rek yow sa doom ji boo ko yarul islam xamul ne ñaanal waajur sax war na wala du xam lu muy ñaane wala na muy ñaane ku jógee topp place yi gën a bon nekk fa ci lu dul noonu xelam du dem ci yow mukk xam ngeen ni Sëñ Tuubaa nettalee ci silkul jawaahir néew bi nga xam ne bi wàll yu bi jaaree te am basiira bi gis li néew yi nekkee néew yëpp bu waxtu wu jotee ñu tiim seeni xéewal di xéewlu waa ji tiimul dara wàll yu bi laaj ko ne ko yow lu tax doo xéewlu mu ne xanaa da ngaa amul doom ju lay ñaanal mu ne man ko am naa doom jàngal naa ko sax waaye jamono daf koo yóbbu ba xamul ne sax ñaanal sa wajur war na du ma ñaanal tumuraanke boobu laa nekkee mu laaj koy tegtal ci doomam ak fa mu dëkk ba xam ko ba mu demee fexe ba wëlbati doom ji ba mu di ko ñaanal bu rombatee fekk ko bu ñëpp di xéwlu muy xéwlu xam ngeen ne bàmmeel yàgg na de xamuñu kañ la saa di taxaw li nga jëfoon bu jeexee it dootoo añ dootoo reer dootoo ndékki boo maree doo naan ndax ci sa jëf rek la waa déwale ko la ñaanal wala loo jëfoon bàyyi fi jaam ñi di ko jëriñoo bu loolu amul du am ko naka noonu la Sëñ Tuubaa nettalee itam ndaw si nga xam ne moromam yi bu guddee dañuy sol ba jekk di siyaare seen morom yi néew yi ci seen i bàmmeel moom mu tëdd rek ci bàmmeelam du jóg ba mu ko laajee lu waral doo def ne sa morom yi mu ne man kat bi ma faatoo càngaay li ñu ma sànge dafa gàtt doyul moo tax aw ma yére yu jox rus naa dem ci sama morom yi ba kooku dem ci borom këru kooku xamal ko ba mu sarxal ko ay piis ba mu mel noo xam ne rusatu la génn bu génnee day puukare woon na mu mel ndax loolu la nga xam ne kon néew bu fi jógee
na am ku ko taxawu gannaawam di ko ñaanal mooy xéewal te loolu bala nu koo am nanu yar suñu doom yi yarul lislaam xamal leen yi leen war xamal leen yi leen di yàqal ak li leen di alal bokk na ci melaw jigéen ju baax kersa kersa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp yiw la mooy nga rus a def lu bon rus a wax lu bon salam yi nga rus ci génn lu bon rus a jëf ci sa cër yi lu ñaaw rus itam ñu di la fekk foo xam ne ku la fa fekk du la naw topp borom kër jigéen loo ci mën a dégg daa ñu dañoo juum ndax ñu ngi naan góor ak jigéen yam góor ak jigéen mosu ñoo ñàkk yam l'islam mosu leen a ñàkk yamale waaye nag ñoom dañoo jaawale yam ak jaxase warugar yi warugari góor ñi jigéen ñi bokk ko ñoom jaxasoo ci ñoom warugari jigéen ñi góor ñi jaxasoo ngi ci ñoom bokk ko loolu bokkul ak góor jigéen yam bokkul ak ñu yam gi mooy ñu yem ci xaq yem ci war-war kooku waxoon nañ ko bu nu seetee de fii góor gi di wuuteeg jigéen ji buñ tàmbalee ci doom góor ñaar jigéen benn tubaab bi ko laajoon sëñ Touba ci nit tubaab ci fab déggam yam daf ko wax lu gàtt leeralal ko ne ko góor mooy yor kër baayam mooy yilif xale yi moo leen di yar jigéen ji day sii yóbbaale alali baayam ci kër beneen jàmbur kon kay yoon la góor gi ëpp am ñaar jigéen ji am benn te jigéen ji day dem rek feneen ñu yokk ko tubaab bi daal di d'accord xam ne loolu lu juba juba moom xam-xam boobu ak xel moomu noonu suñ tubaab mën a misaale l'islam bu mu dugg bopp yéefar dafa jàngal daan na ci dem ne tàmbali woon naa ko sànqoon junjoon naa ko ne taalibe bi dafa war a roy sëriñam seet la sëriñam gënoon a fonk ak la mu daan digle mu ne ca lëj di ca def la mu mën lépp doonte làggi bi soo du mën a jot mukk borom doole ji ndaw wala borom laat mi naaw bi teewul war na jaay ñun jullit ñi mun defee suñu bopp benn góor ñi ak jigéen ñi wattandiku muy dimbali képp koo xam ne wattandiku lu mu war a wattandiku bañ a sànq jamono gaawal ko bu ñu bëggee ko ëllëg ndax suñu dund bu gàtt gi rek moom ñoo am nanu fonk ay waajur dañu bëgg a jàngal ne waajur du place fonk boo amee fukki at ak juróom-ñett majeur nga yaa moom sa bopp yaa amee sa mbir l'islam moom jàngalul loolu l'islam daf nuy fàttaliku loo ba nu sunu yaay ëmbee ak coono bi muy daj ak nàmpal bi ak coono yi nga koy teg teekoo nelaw ak ni muy sonne ci yow ak sunu wajur mu góor di mu nuy dundale lu war a fay bor ba war leen a wormaal alquran nenu ñu ko waxeeti bil walidayni ihsanan wa wassayna al-insana bi walidayhi husnan حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وانفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة وسورة النساء يتم انت واحدة وحنا بنيه بالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة Alquran jàngal nañu teggin suñu diggante ak suñuy waajur ndax xaq lan leen amee joo xam ne day mënuñu leen a fay waaye war nañ caa jéego suñu kem kàttan ndax xaqi waajur day lu diis la ndax gannaaw suñu borom lëkkale na ko ak jaam ko wa'budullaha wa laa tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan nee képp ku sa yaay gërëmul doo dem àjjana ku sa baay gërëmul doo am barke yaay nag moo jiitu baay ndax moo ko joon bon nanu xam xëy nay wax bind
giiru dund ni mu gàtte nan xam xëyma ji bu nu ko neenal jigéen bu mu neenal jamonoom ci po fecc ak way day neenal jamono di tax seytaane dugg ci xol nit ki ndax waxtu woo ko tàmbalee rek bu teyee bu ëllëgee sa xel ne ca boo ko defee aada sa xol dal di yàqu ni mbuus moo xam ne dafa tooy ñu leen ko teg ba mu lëpp gunóor yi nekk ci kon jigéen ñi nañ seet ne bu ñu dee wax góor ak jigéen ñi yem kay lislaam yi si jiitu dañ ko tàmbalee booba kenn xalaatu bu ko jigéen ñi lislaam fullaal la jigéen lislaam ji ci boppam jigéen a ci jiitu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkkee woote sayyidatuna Xadija moo njëkk a gëm jigéen ñi njëkk a gëm jigéen la ñu njëkk a rey Sumayya moomu soxna Yaasir ay Ammaar moom la ñu njëkk a rey muy shahid ci islam wala famille yam la ñu njëkk a rey te moom moo ci jiitu moom ak borom këram kon jigéen lu am solo la ci biir islam bu ñu seetee itam wetu xam ne l'islam sayyidatuna Aïcha moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xuduusul zaydinikum min haadihi Humayra rabi'atul adawiyya xam la ne fu jigéen fu góor mën a àgg ci góorgóorlu ci l'islam jigéen itam mën na faa àgg jigéen ci jamono ji war na xam ne lu yëngu yi bari li ñu tuddee al mughriyaat maanaam yiy xiire yiy wax nit di dugg ci xolam mu di indi ak bëggam lu ñu bari ak lu mbir yi jaxasoo bu mu fàtte mukk ne jullit la bu mu fàtte mukk ne ab murid la murid mooy lan al iradatu moo di ak murid mooy bi nga xam ne nee na yàlla rek la bëgg jaay léppam jënd yàlla moo tax ñu naan murid moomul dara moomu ko mooy xolam bi amul ci dara lu ci yëg lu koy tax a def loolu dara lu jëm ci yàlla ak yonent bi ak yoon wi ko cay àggale muy sëriñ bi day gis dem na fëkk du ko yóbbu jigéen bi naka góor gi nit ku nekk daal nga yéene la nga am ndax ku moomul dara ci dara moom kenn ku ne yéene na am doo ndax ki bëgg ki am ay bëgg-bëgg rek mooy añaan nit am lu mu amul mu añaane ko loolu ko def te jamono ji bari na li ñu daal bakut yi loo xam ne day niru dara te loolu ni ma ko waxee léegi rek xam ne amul benn xayma kon pas-pas bu dëgër gannaaw bi ñu xamee li ñu nekk xam ne moo gën xam ni mënu laaj pas-pas bu dëgër mënu la ñàkk pas-pas bu dëgër kat mooy àggale nit murid bi pas-pas bu dëgër moo koy tax am ngërëm jullit bi pas-pas bu dëgër moo koy tax am ngërëm te pas-pas bu dëgër dogu ak dogu rek koy indi te bala ngay dogu da ngay wàññi sa bëgg adduna te nga xeer ndax ku la gën a xeer ci yàlla rek moo la gën ki gën a xeer moo gën mbirum modernisé nag lu ko waxe woon ne mënee su la bonal lépp mënee su la baaxal lépp ndax jamono rek la te jamono nit ñi yee te nit ñi dañuy am wet yu baax am wet yeneen gis nañu nit ñoo xam ne dañu defee ne modernisé lépp la baax ñu am lan ñu mën a waxe amul jàpp ndik adressé ci nit ñi di leen xëcc jëme ci loolu ñu defe ne mooy dara ndax ba fa la seen xam-xam yëpp dañu bëgg nañu lu baax naam waaye ci jamono xam lu ba xam luñ ko woon jigéen ñi dañoo am seen xaq ak seen wet góor ñi am seen wet buñ ko jaawale gis naa dégg naa gis ci télévision sax jigéen ñoo xam ne ci bi ñuy wax mbirum góor ak jigéen yam wane nañ ne góor ñi gënuñoo sonn jigéen ñi gis nañ compte bancaire yi ba wane ne jigéen ñi sax ñoo ko ëppale góor ñi wane ne góor ñi bu ñu xëyee liggéey jigéen ñi ñooy toppatoo sax xale yi ñoo leen di inscrire di ran ba sonn ci loolu kay dafa gën a fedd li sax ni wala ma waxoon sànq ne yem gi kenn waxu ko waaye wuuteeg fonction bi
wuuteeg wàll bu ñu jublu gi nga xam ne mooy complémentarité foofu la wuute gi nekk ndax góor gi kay bu mu liggéeyee bu demee di liggéey lu ñu jëfandikoo ci kër gi jigéen ji moo war a toog ci kër gi kon moo war a jàpp ci loxoom xale bi yóbbu ko inscrire ko ñu jàngal ko naka loolu itam am compte ci banque liggéey ni ma ko waxee ñëpp la war jigéen ji bu amee alal ju bari ci banque am alalam la waaye dund bi ak dëkkuwaay bi ak koddaay bi góor gi la war jigéen ji nag lu ko ca neex ci alalam na xolam mel rek la cay jëfe bu fekkee ne daf cee dimbali góor gi ñu xam ne dafa bëgg yàlla ak yonent bëgg tuyaaba ëllëg ak bëgg kër gi jub xale yi am li leen war lépp ndax ni ñuy la yenaan benn loxo mënul lépp dëgg la waaye nag du tee kenn ku nekk am nga sa xàq ak wet boo xam ne ci nga féete nit ki bu fekkee ne alalam muy jigéenu di moo ko moom def ko ci banque moo ko ñaq muy lu lew mën na cee def lu baax mën na cee def leneen lu ko neex am na liberté def ca la ko soob lu ca gi ni góor gi am na xàq ci ne ko indi ko mu def ko ci dund bi déedéet ndax loolu góor gi rek la waat góor gi la waat waaye moom mi jigéen ji bu fekkente ne xam na li nga xam ne mooy li rafet xam na li nga xam ne mooy lislaam ndax dañu ne nit ki laaj ko alalam na fekk muy ci xàq dañu ne laaj ci boppam dañ koo araamaloon dañ koo daganal di daroora ci maanaam lor contrainte ndax nit ki bu fekkee ne daf la laaj sa alal nga jox ko ngir kersa ndax rus ngaa gàntu rek la nga ko jox léwu ko bu fekkee dañ ko jox ngir njistal wala di ko wan ne maa la gën la nga ko jox ba tey léwu ko ci sax yi nga xam ne ci la sañ a laaje mooy moom ci boppam mu toll ci lot wala li nga joxe di sarax wala muy addiye wala muy ndimbal yoon la waaye doomu aadama daf ñoo am ay jikko ak i melo yoo xam ne jotiwul ak yoon bi dara noonu la leen yàlla bindee yàlla nag ni mu bindee itam santu nu bu dee bu ñu amee jikko yu bon daf noo sant nu xeex ak jikko yooyu ba dindi ko da nga gis góor ñu nay ñoo xam ne leen wax lépp sax ko man li nga xam ne moo leen wax lépp ñu xam ko am na benn góor koo xam ne ni ñu koy nettalee lu reeru la jigéen ñi benn dox la wala nay ne bu mu ëpp wala amul dara dañu waa ji dañoo dikk fekk ko fu mu nekk ci mbooloo mu di waxtaan ñu ne ko ñu ko sa jabar dee na mu daal di xàqtaay ni bëri dóor pooj ni yàlla jërëjëf daala sa liggéey neex na sama jabar dee na kenn du ma laaj tey njëgu jën mu ne waaw moom njëgu jën njëgu jëne ko fitnaan dama amul dara am jigéen njëgu fitnaalam wala dafa dof ak ki ne dafa xëy amul lu dul juróomi dërëm nga ñëw koo jox ndaw si mu teg ko ci kooku man ba daal di yolliku daal di nëbb xam ne di daw xanaa kooku si juróomi dërëm ni voilà mu gees mu ne waaw lii lan la mu ne ko loolu laa am café la maa añee ñoom bu fekkee ni ñoo amul dara ku amul dara dara waru ko bu fekkee ne dañoo nay àll nañu melawu bon kooku bu fekkee ne jigéen ji am na bu ko defee ngir yàlla tuyaaba ji rëy la fekkee ne itam jigéen dafa nay te jigéen ja mel ne moom sallallahu alayhi wa sallam nee na yusibu ibnu aadama wa yusibu ma'ahu xaslataani al-hirsu wa tuulul amal doomu aadama dana gudd fan ba màggat am ñaari jikko yoo xam ne day gudd ak moom fan ba màggat ba jejjaaw ak moom mu ne yooyu ñaan xeer ak mënut yu gudd xeer ak mënut yu gudd waaye suñu borom tabaraka wa taala moo amee wërsëg moo amee jamono dina dikk mbir yi yomb jamono dina dikk mbir yi jafe wax si bu mbir yi jafee na doon asgor rek na doon jullit rek na muñ bu mbir yi yombee na sant yàlla te bu mu ko tax a bew bu mu ko tax a yàpp ku góoru la yàpp bu mu ko tax a déclassé na fàttali bu démb xam ne ëllëg day ñëw ndax fi mu nekk doomu aadama benn doyluwul ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee réew yu gën a woomal
toujours dañuy am problème bu seeni problème bokkul ak sunu yooyu day gën a metti sunu yooyu rek tey du jeex mukk adduna ci boppam day màgg buñ fàttali ko fii Sénégal am na di jamono yoo xam ne taw bi daf daan taw bu bare bari waaye nit ñi bu nawet jotee rek kenn dootu am dara ñii la ñuy reer bàyyi añ bi ñii amel traitement bi ay bor yoo xam ne te dafa daan taw bu baax booba léegi daanaka tawatul waaye suñu borom dina xéewal bu ñu seetee ne jamono yooyu xëy na ñetti weer lañ daan liggéey waaye gannaaw adduna day màgg ñu dem ba am ay jumtuwaay yu ñuy jëfandikoo xel nit ñi di màgg di gën a miin adduna bi di xam ne ñuy liggéey nit ñi luñ gën a bari suñu borom di def booba nit ñu bari seen xel du dem ci am compte ci banque seen xel du dem ci aji makka seen xel du dem ci tabax ay étage wala building seen xel du dem ci jënd oto ndax dañu daan bay dugub lañu daan bay ak gerte jaay gerte gi balay ëllëg mu jeex dugub ji dañ koy dundee rek yooyu yëpp nag buñ ko seetloo xam ne suñu borom moo xam ne jamonoom di ko wëlbati na ko neexe waaye jamono bu mu fab bi mukk ndax nun day suñu borom dafa layoog nun ba waxtu yeey noonu te bu ëllëgee daan taxaw ci kanamam te fu mu jaaroon daan na fa jaaraat kon li ñu jik moo di ngëm gu dëgër topp ndigal moo war jigéen ji moo war góor gi bu seetee ne sëriñ bi wax na lépp bind na lépp aw meloom ci boppam ku ko delloosi ci sa xel dina dundal sa xol dundal koo xam ne